Baol Média weesu na rajo muy YouTube wala Facebook, image bu set te leer te méngoo ak jamono foo mën di nekkee ci biir réew mi ba bitim réew. Baol Média FM moo nga ca biir. Baol Média FM image bu set te leer ci déglu bu set te neex ànd ak qualité son bu amul fenn. Baol Média daal lii da ko def ngir bégal ay auditeurs am ba ci ay auditrices am waaye ba bitim réew ñu mën a xam ne rajo bi mooy rajo bi askan bi taamu. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo télévision Baol Média ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaata di leen ñaanal jàmm di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm dañuy dikk ak yéen nag ci xibaaru bitim réew yi. xibaaru bitim réew yi nag comme niñ ko defee woon démb ci càmbar xibaar tey nag dañ ciy jukki aslëf àndi ci ak Cheikh Ibrahima Khalil Diouf. yéen a ngi déglu Baol Média FM. bismillahi rahmaani rahim wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu unib allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina muhammad wala alihi man wala assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak sutura di ko sàkku ci yéen niñ ko baaxoo def tey ki talaata ji tolloo le 30 décembre 2025 xibaar yi nga xam ne moo tukkee foofee ci Palestine ñu njëkkee ko ci njiit li nga xam ne moo jiite kuréel gi nga xam ne moo ëmb bépp jëwriñ bu nekk foofee ci Qatar ñu koy tuddee majlisul wuzara njiit loolu nga xamante ni moom moo yor li ñuy tuddee wàllu bitim réew muy Mohammed bin Abdourahman Ali Thani moom feddal na ne jokkoo na ak ministre des affaires étrangères bu Iran Abbas Araqaji ci wàllu ñu war a takkatoo maanaam booloo nekk benn ci lépp loo xam ne am nañ ko foofee ci gox boobu moo xam seen takkatoo boobu nag sax buy laaj ñeneen ñëw jàpp ci ngir mën a warlu nag ñu mën a doxal jàmm ji daal di jeexal xeex bi foofee ci Palestine ak tamit ci Liban ak lépp loo xam ne daal dina gën a mën a tax daal jàmm gi law foofu sax fa dàkk ci boobule gox. Canal 12 benn télévision bu nekk Israël la ma ngay wax ñàkk déggoo gu dox ci diggante ñi nga xam ne dañuy xelal njiitu réew mi di Amérique di Donald Trump ak ki nga xam ne moo jiite jëwriñ ci Israël di Netanyahu di wax ne loolu sax du lu ndaw ndax du mbirum Gaza rek nag mooy problème bi waaye mbirum Cisjordanie bi ñu topp di dëkkee ci loolee daal ñu wax nañ ne daal am na ci ñàkk dégg goo xam ne dox na ci ni mel Canal 12 ba léegi ma ngay wax ne ñi nga xam ñooy xelal njiitu réewum Amérique sàkku nañ ci mu gën a wax ak Netanyahu mu rafetal nekkinam ak doxalinam foofee ci Cisjordanie ba léegi Canal 12 boobu ma ngay wax ne daal ñooñu liñ ko wax daal nee nañ ko daal mu jël ay matuwaay yu am solo ci sax bàyyi ba ci bañ ngir ñu bañ li ñuy tuddee pouvoir palestinien maanaam nguur gi nga xam ne moom la Mahmoud Abbas nekkee bañ a xaweeku moo tax ñooñu nga xam ne ñu ngi xelal Donald Trump xamal nañ ko daal xiirtal nañ ko daal ci na sàkku ci Netanyahu mbooleem ñi nga xam ne ngay wër di songe ko dóore muy doomi yahud yi def loole ñu bàyyi loolu nga xam ñu ngi koy def ci doomi palestinien yi. xibaar yu wér te wóor ak Baol Média FM. kuréel gi nga xam ne moo boole ñi nga xam ne Arabie Saoudite moo nekk ci seen kanam ngir ñu jàmmaloo ko waaye Yemen ñoom itam amal nañu beneen opération maanaam def nañ ay duma yoo xam ne ñu ngi ko jëmale ci yenn béréb yi mu am yeneen ñaari gaal yoo xam ne jóge nañ ci port bi di Fajira ñëw ci port bi di Makala ñu ngi yenu ay ngànnaay yu tafliw yu doy war ak ay saret yoo xam ne pour xeex la ki wax ci turu coalition bi nga xam ne ñoom ñooy songu li nga xam ne mooy Yemen te coalition bu yaatu la nag Arabie Saoudite ak Émirats Arabes Unis Koweït ak yeneen i réew yu bari yoo xam ne sax demuñu waaye yebale nañ joxe xaalis Égypte Maroc Jordanie Djibouti Somalie mi ubbi seeni bunt ngir ñu jàmmaloo Yemen yi nga xam mooy xoos yoon yi nga xam ñoom ñoo daaneel ña nekk fële ñu faral mooy maanaam li ñuy tuddee ndax ñaar la majlisu riasi ak majlisu siyaasi majlisu riasi moom mooy ñi fi nekkoon jiite réew mi Yemen ci anam bu mu leen neexee di leen toroxal di fitnaal xoos yoon ci seen village yi léegi bi ñu créé li ñuy tuddee majlisu siyaasi ka ko jiite woon sax nag ndax moo toppoon kat ndax ñaar yooyu ñoo doon jiite réew ma dafa am lu ñuy tuddee majlisu riasi maanaam conseil présidentiel comme fii rek ngay waxee ne exécutif bi muy premier ministre ak président foofu tamit noonu la demee waaye li ñuy tuddee majlisu riasi moom moo yoroon lépp lu jëm ci wàllu député yu ni mel
ka ko jiite woon mujj gi moom ak ay ñooñam ñoo mujj nërmel ka nga xam ne moo jiite woon présidence ba ci ay jafe-jafe mu daw dem Arabie Saoudite depuis boobu ba léegi nag fàttaliku leen liñ doon tuddee amaliyatu asifatu al asm loolu ñu doon tuddee opération tempête décisif maanaam song boo xam ne daanaka buy ñëw moom day nekk song bu dal te ñu defoon ko ci kaw yi Yemen boobu ba léegi nag yëf yaa ngay desandi mu mel ni nag ci bés bi di samedi ak dimanche daal am na ñaari gaal yoo xam ne ñu ngi jóge ci benn port bu ñuy Fajira ñëw ci port bu ñuy Mukalla te amuñu sax li nga xam ne mooy permission officielle ci ñi nga xam ñoo jiite sax coalition boobu mel ni sax ñooñu dañoo réeroog waa Arabie Saoudite ji jiite coalition bi dama ragal ni kon waa Émirats arabes unis la ndax wax nañ ne ki nga xam ne moom moo yor équipe bu ñaari gaal yooyu moom wàccee na lim bu takku ci wàllu ngànnaay ak ay genre chariot guerre maanaam ay yu mel ni ay traite guerre ngir dëgëral force transition bi nga xamante ni maanaam ngir dëgëral li ñuy tuddee beneen maanaam njiit yi nga xam ne ñoom lañu dàqee ci Yemen te mooy ñi jiitoon ko wàllu présidence bi ngir dëgëral leen loolee la ñu wax. yéen a ngi déglu Baol Média FM. Donald Trump wax na ne missile yi nga xam ne mooy missile balistique yi nga xam ne ak programme nucléaire yi nga xam ne moom la Iran di waajal mu ne dafa mel ni maanaam ni mu ko waxee daal moom Donald Trump. wax na ne daal moom jot naa génne li ñuy wax ay missile balistique ak ay programme nucléaire yoo xam ne dana nekk taxawaay boo xam ne daal danañ ci nërmelee Iran loole ci wàllu Iran nag ñoom wax nañ ne programme nucléaire yooyu wàll ci Iran boo xamante ni daal Iran dugal na ci njëkk lu bari ci loolu sax na wax nañ ne missile yi moom pour défendre Iran moom mooy cosaanoon ci wàllu kaaraange bi wax nañ ne tamit ñoom dañu jokkale li ñuy tuddee teraanga réew ma ak sañ-sañam ci yooyu lay mbir Donald Trump moom ma ngay wax ne ma nga jàppee mbirum Iran comme ay fo yeneen état yu bari yoo xamante ni daal nee na daal dañu waa Iran ñu wax ba léegi ñoom dañu faalawul dignité ak sañ-sañ bi Iran am di ko jaare ci yeneen i anam waaye loolee xottalul Iran benn yoon ci wàllu ba léegi ministère des affaires étrangères bu Iran daal di génne ay rapport ci waxi Netanyahu ci Trump ci ne day dem laaji plan pour dóor Iran ñoom neen loolu daal bu mu tiital kenn alxarbu nafsiya la maanaam loolu guerre psychologique la ci xel yi lay jéem a dox rek waaye nee na du mënta njeexital ci ñun benn yoon na ba léegi nee na waa Israël ñoom ña ngay gën di andi ay jafe-jafe rek ak ci réew ya leen wër ñoom xam nañ bu baax que ne jàmmaarloo moom pour sax fa kooku beneen mbir la Iran ka jiitee li ñuy tuddee majlis shura bi muy conseil consultatif bi muy béréb bi ñuy diisoo Mohammed Baqir Pahlaviyev wax na ne ñoom ci seen responsabilité bu mat sëkk la ñu jël pour jëflante ñi nga xam ne ñu ngi commencé yëngu ci askan wa ak di andi ay càkkuteef ci loole sa ñoom nee na danañu gaaw def seen wareef ci réew ma dëgëral askanu Iran teggi ay jafe-jafe ma. yéen a ngi déglu Baol Média FM. Yemen kii topp ci njiital li ñuy tuddee majlisul intiqaal yi muy conseil de transition bi maanaam kuréel goo xam ne la mu nekk daf koy mujj joxe muy Hani Bun Barik wax na ne Arabie Saoudite agressé na ko officiellement nee na waa Arabie Saoudite ñu ngi dal ci kawam ci lu tegul benn yoon rawatina seen dëkk ci béréb bi ñu Hadramaut ak fi nga xam ne moom mooy port civil ci suufu nee na ay lay yu tegut fenn war na ne ñoom wax nañ ba léegi ne force émirati bi fa nekk muy waa émirats arabes bi fa nekk ak mboolem ko ci saanoo ci ñoom waaye Yemen neen nañu génn seen suuf ci 24 heures yii neen tamit bépp accord défensif bu ñu àndoon ak ñoom daal nañ koy dindi lii nag mooy Yemen bi nga xamante ni ñoom moom la ñuy jàppale maanaam mooy beneen Yemen bi li bokk la Yemen xuusiyoon yi ñoom ak Yemen xuusiyoon yi nag moom kooku moom beneen mbir la moom kooku moom dañoo daaneloon Abdullah Saleh mu daw dem Arabie Saoudite ànd ak ay nit ne dañuy dem dellu si ko waaye saf na ki ñoom bu baax bii nag beneen Yemen bi nga xam ne moo nekkoon seen xarit jamono yi nag ñoom ñoo commencé am réeroo surtout diggante Émirats arabes unis ak moom ak Émirats arabes unis ba bokkoon ca coalition bële Émirats arabes unis maanaam ndax Yemen bi mosul am problème muy Yemen du sud moom mosul am problème ak ñoom waaye nag jamono yi nag ñoom ak Émirats arabes unis déggoowuñu beneen yoon ndax lu tax mooy problème mu Hadramaut ak port yi ne foofu
jamono bi nag yëf yaa ngi doy waar nag ñoom nag nee nañ la génne foofu armée am waaye teewul nag ñoom sam tuumaal nañ Arabie Saoudite mu ngi leen di laal foofu daal monde arabe dafa bëri problème lool vraiment mu mel ni kon jubluwaay bi nee nañ nañu génn foofu pour ñu mën a aar ñi nga xam ne mooy askan ba fa nekkee loolu ñoom noonu lañu gis wax nañ ne nekk lañ ñaari gaal yu jugee ci pooru Fajira yu jóge foofu jëm ci pooru Makala te amuñu benn permission comme ni ma ko waxee léegi nemmeeku nañ dem ay duma yu féetewoo ci wàllu jaww ji yoo xam ne am na ñoom gis nañu ñu ngi ko amal ci biti Makala donte nag ñoom nemmeeku nañ ne amul ci kenn ku ci loru moo xam ci benn wàll ci yooyu les opération yi doon def daal wax nañ ne loolu amul kenn ku ci loru Netanyahu dëppoo na ci càkkutéefu njiital Amérique ci waajaat ay waxtaan seq ko waa Syrie ci dëppoo lépp lu jëm ci wàllu kaaraange mu ne yëfi moom noonu lañ koy daal di doxale Syrie boobu sax ba léegi ñuy tuddee société civile fesal nañ démb ñeenti étudiant université faatu nañu am ñaar ñu am ay gaañu loolee nee benn accident bu am ci wàllu yoon ci côté Damas ak Xems parti bi di parti national bi nekk fële ci Bangladesh di parti opposition bi ci Bangladesh fesal na faatu Dia muy ndaw si nga xam ne moo njëkkoon a téye président ministère de kii ndaw si njëkkoon a nekk daal ministre kii njiital ministre yi muy Ri'asat Wuzara ko njëkkoon a nekk loole wax nañ ne génn àddina ki nga xam ne mooy coordinatrice bu Nations Unies ci mbirum doomu aadama maanaam des affaires humanitaires ci Soudan wax na ne daal ñi nga xam ne ñoo fa nekk doon liggéeyal di jàppale doomu aadama yi daal di leen dimbali ba ñëwee ci dëkk ba ñu Fashir daal gis nañ ne dëkk bu ñu gàddaay la dara nekkut fa. Afghanistan kiy wax ci turu gouvernement afghan bi ñu tuddee ko Zabihullah Mujahid nee na ña ngay jébbal seen njaal mouvement bi di Hamas ci génnuk àdduna Abu Ubaydata ak njiit yi nga xam ne rek rey nañu leen ci Gaza. leneen li ci toppaat mooy Soudan gaw gi ñu gaw dëkk bi ñu Fashir gaw boobu metti na lool ndax ba léegi ña ngay nekk lu ne lu tolloog 200 ak juróom-benn fukki junni ci ay civil ña ngi leen fa gaw bokk na ci 100 ak fanweeri junni ci ay xale yoo xam ne tey mën nañ ne lu tolloog fukki weer ak juróom-benn ñu ngi ci xiif ak ay bombardement ak gaw goo xam ne kenn xamul fu muy mujj ak ñoom. leneen la itam xeex ba Israël ma ngay jokkale wax nañ ni Israël dafa jokkale nangu gi mu nangu terre somalienne muy Somalanda ak ci ñu mën a dëppoo ak ci li ñuy tuddee Itifaq Ibrahim muy accord d'Abraham. Mogadiscio bu ñu ko waxee mooy beneen Somalie bi ñoom daal ñu ngi wax ne ñoom dañu bëgg moom mooy nekk benn ñoom seen suuf ñuy fàttali ne tey sax am na ay manifestants yu mag yu manifesté wu biir Somalanda ngir dàq li nga xam ne mooy accord bi. ñu dégg ay explosion ak ay bombardement yu fort ci gox bi ñu xam Mahmoudiya loolee ma nga nekk foofu ci Liban wax nañu nag loolu mu ngi jóge ci armée Liban ak force Espagne bi nga xam ne ñu bokk ci force mbootaay xeet ñu koy FUNIL ci ñu doon fay wala boog doon taal ay mbell yoo xamante ni jotuñu woon explosé. CNN benn këru yéen kaay la boo xam ne mu nga fële ci États-Unis kiy wax ci turu Maison Blanche mooy makkaanu njiitu réewum Amérique muy Donald Trump nee na président Trump mujj na jeexal kàddu gi mu doon waxtaan waaye nag ci jàmm moom ak président Vladimir Poutine ci mbirum Ukraine. ba léegi beneen këru yéen kaay bu nekk Israël di wax ne Israël nag guddi gi nga xam ne moom la ñu génn lépp lu mu namoon daal am na ko ci Trump ci moo xam ne mu namoon ci Gaza ba ci Iran ba léegi nee nañ Donald Trump daal jot na fecci ñetti mbir yoo xamante ni dafa yéegoon ci wàllu Gaza ci diiru juróomi minute ci daje bi mu daje ak Netanyahu ba léegi këru yéen kaay nekk ci Israël di wax ne njiital politique yi ñu ngi wax ak armée Israël pour mu jéem a taxawal mu bàyyi leen ci ay opération militaire yi muy def ba keroog Netanyahu di ñëw. Abu Ubaydata mu ngi noonu ci beneen anam Kataibul Qassam dañul di tàgge Abu Ubaydata ci turam bi dëgg-dëgg di Xuzayfatu Samir Abdullahi Kahlut Abu Ibrahim
yal na yàlla jéggal ko te yërëm ko. mbokk yi li mooy suñu dernière nouvelle ak yéen jërë ngeen jëf ñu fanaan ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi li mooy li feeñ ci ay xibaar ñu ngi ko andil ci kàttu yàlla ak mbaaxam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Cheikh Ibrahima Diouf ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci yaatal gi yaakaar naa lii lañ leen fi jukkiloon tey ci loo xam ne ay dég-dégi bitim réew la ngeen àndi ceek Cheikh Ibrahima Diouf waaye ci ki koy dalal di Modou Diop Thiat ci xarale gi ñu ànd ci ak Fallou Ndiaye Fallou Fall ak Zaliou Fall ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm. Baol Média weesu na rajo muy YouTube wala Facebook image bu set te leer te méngoo ak jamono foo mën di nekkee ci biir réew mi ba bitim réew Baol Média FM moo nga ca biir Baol Média FM image bu set te leer ci déglu bu set te neex ànd ak qualité son bu amul fenn Baol Média daal lii da ko def ngir bégal ay auditeuram ba ci ay auditrices am waaye ba bitim réew ñu mën a xam ne rajo bi mooy rajo bi askan bi taamu.